nuyu naa ñëpp fi lay tàmbale yéen ci seen revue de presse tel si kaas ko fe nga guux bala ngay naan mbay si mu leexuy gonjox moo xam ne li xew ci réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi ne duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglul yooyu nan dem nag tey ji ca Kolda la ñu jëm yëgle kaay gi naan man ay waay fu nu jëm ak réew mi te noo sang réew mi def nëpp national tegtal ya ma doon wax ak jàmm mooy nag jot na sënkam ci fii ci réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi ne ca Kolda waaw benn xale bu jigéen boo xamante ni 13 ans dong la am 13 ans collégienne te village subconsanké mi ngi nekk ci Médina Chérif ci département Kolda gis nga bi 22h di jot diggante altine jëm mardi ci la mbir mi xew ndaw si sant Balde Jenabu waaw 6e la doon def laa la wax ca CM ba képp kuy yëngatu ci wàllum njàng ak njàngale waaru nga jaaxle nga yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam ca soirée la dem l'observateur ay wax de ñëw laa la wax ay waa këram di ko xas ak yuuxu yëgle kaay gi ne mu dugg ci am néegam takk buum ci baatam sa ndaamtal boppam daal di sedd guyu xaru ay waay dem soirée ñëw ñu yuuxu la nga xaru ñu xas la nga xaru waaye ñun ci man réew la nu nekkoon moo ndax àddunaay bëgg a jeex ndax waajur yi amatul dogal ci seen doom yem lu xew doy na waar ñu wax ci beneen mbir mu doy waar les ko yëgle kaay naan man benn sénégalais danañu tëj ca fa nga xamante ni moo di ca États-Unis d'Amérique ab taximan la mbalaa booba may laaj ndax taximan bi ci jëm boppam client bi dugg ci ab wataam mooy xool son bu ko neex mu déglu ko wala taximan bi ci jëm boppam mooy animel boppam ngir bañ a nelaw lii laay laaj sénégalais bi yëgle kaay gi ne di ab taximan ca États-Unis d'Amérique laa la wax ay waay jàmbaar la yëgle kaay gi ne waa ji daa dugg ci ab wataam ni ko tegal ma musique Serigne Saliou Ndiaye ci am fulaam ak mën a tontom ni ko dama ni man sama taxi bi ñaari son laa ciy déglu te alxuraan la du leneen ca dëgg mënumaa teg musique coow la di nga ko teg ak doo ko teg yëgle kaay gi naan man jur coow ñu cay mën-mëne di ca mën-mëne ban ci niip Serigne Ndiaye mi jàpp ko ci tëj ko lii du ñu ci wax sénégalais ya fa ne dañuy jóg nag takk taxaw jàppale Serigne Ndiaye mi ngir mu am liberté maa la ko wax moom dongo jara wutal liberté nag réccu doy fekk jëf fees yëgle kaay gi naan man Zarko ngay réccu de def na ab vidéo ay waay def na ab vidéo laa wax naan waxal ma ci sama waa ji nga xamante ni moo nekkoon sama adversaire te dogal dal ma ci moom damay jéggal te nag na ñëw ma invité ko fii ci réew askan sunu gaal mu dikk ma woon ko ne ñun Sénégal xamuñu lu dul teranga yëgle kaay gi ne léegi ko waaw loo wax ci Zarko mu ne ma kaay ma xamal la Zarko ci jëmi boppam waa dig déglu nañ ko ba pare wàccaat ko mu dem ñibbi ca këram waa CNG nuñ def ak moom waa CNG ci jëmi boppam la ñu def moo di convoqué ab ménagère am ci jëmi boppam moom Zarko ginnaaw jafe-jafe yi ma am ak combattant bi nga xamante ni ci MMA lay dox yëgle kaay gi naan man Pero Siso ba indi coow la cëtëtët lii nag lañ naan dëgg laa ko du wees lii naan dëgg laa la wax léeg-léeg sax nga créé dara indi ngir da ca jubal ak jubbanti mu ñëw jubbanti la ay waay Ismaïla Madior Fall tribune yëgle kaay naan man xam ngeen ko waa du moo fi indi ay bracelet électronique ci réew askan sunu gaal gi la takkal nañ ko ndeysaan xel dem na ci ba mu ko téye di ko présenté ca assemblée moom Ismaïla Madior Fall bracelet électronique yi lée yeewal nañ ko laa la wax cay ku ni ko woon di nga dem bañ takkal la ci bracelet électronique yi bu ko gëmuti dina la weddi de laas yëgle kaay ne lii daal karma dëgg la tribune yëgle kaay point actu direct news yëgle kaay ñoom ñëpp ànd marché boolo di yee ka yàbbi ci bracelet électronique bii nga xamante ni moom la ñu takkal Ismaïla Madior Fall ay waay li ma la mën a xamal daal ci réew askan sunu gaal kaay mooy état bu Sénégal yëgle kaay gi ne ci lu jëm ci wàllum alali réew mi nga xamante ni moom lañ jëloon ni ko dëndiix te lekk waa lijjanti nañ ba jotaat waa ci 35 milliards ci alali réew mi nga xamante ni laa la wax moom la gaañi jëloon ni ko dëndiix te luubal googu kañ la yëgle kaay gi naan man 2022 ba 2025 laa la wax tey nañu ci lii cey luubal gi le xaalis si réew mi doy na waar yaay Mimi Touré yëkkati ay kàddoom te naan taxawal may ma ne ko looy wax mu ni ma li ñu luubal ci xaalisu réew mi askanu sunu gaal te ay bët tegu ko gët mu ni mër war naa mat laa la wax mbaa mu ëpp 4000 milliards ëpp la réew maa ngoogu yëgle kaay gi ne nañ wax waa ci mbirum Tahirou Sarr awakaay ci jëm boppam jóg takk taxaw te naan préparé nañ ay dossier yoo xam ni bii dossier waa buñ ko présenté yoon njort nañ ni Tahirou Sarr ci jëm boppam dina am liberté provisoire dialogue ba yëgle kaay gi ne képp ku nu invité war ngaa libre nag man caa dem yëgle kaay gi naan man am na ku nu invité ci ku jëg politique gi kooku kan la ñu ne ma Khalifa Ababacar Sall waa ma nga yëkkati ay kàddoom naan jot naa lettre bi waaye li ma bëgg mooy ñenn ñi ma ànd la kenn ku ci nekk ci ñoom ngeen yóbbu leen aw lettre ngir invité leen ci li nga xamante ne moo di dialogue bi lée bu ngeen bëggee ma ñëw li leen gouvernement bi invité moom Khalifa Sall ne day dem waaye dañu ñëpp ñu bokk ci seen kuréelu ku jégi lée waa leader yi nañ dem yóbbu leen ay enveloppe invité leen nu dem fu laay jaay Dakar yëgle kaay gi naan man buñ ko amul rek ñun fu nu jëm réew Afrique yëpp ànd maase booloo takk taxaw ne dañuy jaayante de ngir ñu am benn xaalis boo xamante ne ñun ñëpp a koy bokk laa la wax monnaie unique Afrique day jàpp na ne bis bu nu amee lu ni mel laa la wax dëkk bi dina gën a neex Afrique
dina gën a ñoŋ dina gën a avancé ma ne ko gën a développé kay loolu la ñuy ñaan jaaykatu soble yi ana ngeen yéen a ngi may dégg tabaski ju fukki fan ak juróom benn ci des kaay ma xamal leen Noël bu bees te neex ci yéen gis nga fii may wax ak yow la gouvernement ngi xam le ni ba tabaski gi di weesu soble tubaab moom du dugg ci réew askanu sunu gaal baykat yéen ñi fi nekk ci jëm boppam laa la wax yéen la ñuy jël seen soble bi la jëfandikoo ko lii de kontaan te dëgg ngeen ci war a am ak mbégte nu dem ñun itam li ñuy ñaan mooy yéen jaaykat yi soble yi la baykat yi waaw bu leen ci laxas benn yoon jaan nag sagam nee nañu seenub soble bi nu bàyyee ci réew mi moom la ñuy jëfandikoo ci tabaski gi kon nag rek waaye bu leen ci laxas jaan déedéet na yomb match yi nga xamante ne ñooy am ci réew mi askanu sunu gaal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk football ci réew mi la nee nañu match bu amate dina am ambulance ak match bu mën a doon ca dëgg mbir mu nu mel rafetlu nan ko ndax kat football bi léegi Malaisie da cee bari lool te kenn xamul lu koy tegee addunaay bëgg a jeex ndax gaañu mbaax ñey bëgg a dem lu ci am ba des daal doy na waar waaye xale bii nga xamante ni moom la ñu tere ni ko doo dem soirée mu ñibbi si ñu koy xas mu am fukki at ak ñett donc dugg ci am néegam takk ci buum baatam sandaamtal boppam faatu lii jar naa waxtaane sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàngeen jëf jërë ngeen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi ñu jaajëfaleen yéen ñëpp rek ñëpp rek waaw ku ci nekk ci yéen daal fekk nañ la fa nga nekk ni la jàbbab loxo waaw kay ni la chapeau jaajëf waaw kay waaw nuyu la rek waaw nuyoo la waaye xeeti lii yëpp ay xeetu nuyoo la paya lii yëpp ay xeetu nuyoo la njaay jaata njaay waaw lii yëpp ay xeetu nuyoo la rek maa ngi leen di bëggee di leen jox seen wàcc waay bu baax a baax ak ñoom monsieur Ndiaye ñëpp rek waaw kay maa ngi nuyu sëñ Abdou Salam Sarr borom Tektal ak jàmmo di bëggee sama gaay ñëpp waaw kay démb dama ne woon ko commentaire ma tudd saw tur waaw kay di tuddoon naa leen waaw tey jiit maa ngi leen di bëggee waaw yéen ñëpp képp ku commentaire ci revue de presse bii jàppal ni fekk naa la fa nga nekk di la jox sa wàcc waay waaw sëñ Ibrahima Namba waaw maa ngi lay ziar ku baax imam waaw def lu baax rek am solo maa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay ci ni ngay defee lu baax ci réew mi ok maa la wax lii ok jërëjëf waay Namba sëñ bi ñang baala waay sama xarit bi ku yàlla baaxal jënd ci café lu bari lool ma ne ko comme ni borom bës bi di jëndee ci café gi rek Maguette Touré borom bës bi ak bëgg café Fall Damel gi day simbaleexu moom amul xaaj ak seen day simbaleexu laa la wax ok café gi am na 78 453 48 86 ok booster naturel waa am na aja kon ñu joxoon dig daje waaw aca xalaas de maawaaro bi waru bàyyi Ablaye Diop xalaas de maawaaro bi moom Fall waroo koo bàyyi danga koo war di def waaw xalaas de maawaaro bi Baye Ablaye Diop nam naa la kii Papa Thiaw ñoom Assane Baye Fall waaye yow waa kër ga yëpp groupe soppay Fall Damel Rafiq damay bañ a lim waaye ñoom ñëpp raal ñoom ñëpp ay dañoo am Pastef waaw kay mbay sëy laay borom Sandaga sama xarit la maa ngi koy nuyu di bëggee ñëpp waaw kay di ñaan jàmm yàlla def ko ci tabaski gi ñëpp am li nu bëgg ci tabaski gi waaw yàlla na ko yàlla def mën na ko yàlla na ko yàlla def alhamdulilah waa acca ñu dem xalaas dama waaru bi acca ñu dem kii de xëy na yàllaa ko bëgg a dimbali da doon def lu bon ba wëlbatiku ni da koy bàyyi maanaam da daan agressé di nangu yi fi jàmbur tëdd na ci ay kaso nag Cees ak Kaolack ak wax na ay Cap Manuel ak fu ne tëdd na fa kaso penem bi gën a 5 ans la Cees la ko am moom moo wëlbatikul boppam ne bana bàyyi naa nangootuma yëfi jàmbur banaa waaye mbokkam yi dañ koy daw wax na nag décision bi mu jël tuub bi du wees ndekete ci yàlla sunu boroom yàlla nu yàlla dimbali defal nu baaxal nu déglu leen kii tuub daal lu war la ci yàlla déglul gisoo bul def lu bon ba jàpp ni mënoo dëpp bul def lu baax ba jàpp ni kawe nga déglul fii te nag engagement la li ci ëpp solo mooy moom dafa wane kanamam ngir yee société bi ngir ka kay def mu mën koo bàyyi te xam ni amul mujj go waaw man nag fii maanaam ku deeg sa bàmmeel nit moom waxal dëgg rek te yàlla tax man dama doon jël fi jàmbur di agressé lu ne ma koy def dem ba nekk kaso sama papa dee sama ginnaaw dem ba dëkk bi ma nekk sax du ma fa toogaat kenn wóoluñ ma du ma wax ak kenn ñëpp beddeeku ma aw ma kenn ku ma dimbale ci kaso ba ci laa jàngee defar ay dàll yi nii sax
laa ko jàngee dem ba xaw ma fan laa jëm. ma bëggoon ku ma dimbale gi jéem Seydina Mohamed te yàlla rek tax. pour ma liggéey mbaa ma musul ma jàpp. xeebu ma dara. bala bu ma amee càq-càq di liggéey sax moo gën parce que fu mu nekk nii maa ngi jëm mag te war naa am jabar war a am doom te ñëpp ak may daw. d'accord dina ñëw ci li nga jàng ci biir prison bi te ma teg ko ni tey li ma bëgg a xam rek mooy jaar-jaar bi ñaata yoon nga am mandat dépôt. am naa ay 15 mandat dépôt. sa premier dugg kaso lan moo la fa yóbbu woon. sama premier dugg kaso sàcc moo fa yóbbu woon. jëlee fi jàmbur waaw. d'accord bi loolu amee tam ñu jàppale nga sa premier tëdd kaso ñaataat nga jëkk a tëdd. tëdd naa 3 mois forbe waaw. boobu à l'âge de mineur la. mineur la waaw. sa mandat dépôt yëpp 15 mandat dépôt la tey yan kaso nga jot a jaar. jaar naa Kaolack jaar naa 100 mètres jaar naa Thiès jaar naa Sébikotane jaar naa Cap Manuel jaar naa Casamance waaw. walla ko tëddee at Mbacké. fan nga mujjee génn. fan nga mujjee libéré. Kaolack. ñaata gat nga fa tëdd. def naa fa 3 ans 11 mois. sa peine yi nga tëdd yëpp ban moo ci gën a nekk penu lourd ban moo ci gën a gudd. 5 ans Thiès. boobu lan moo la fa yóbbu woon. affaire agression la. ci sa àdduna nag ci sa vie dama bëgg ñu waxtaan tey parce que comme yaa jël décision ne da nga nekkoon ci yoon boo xam ne yokkul yoon bu baax tey nga tuub ne bàyyi nga ci sa biir dund ma bëgg ñu waxtaanee lépp ci dëgg ñaata crime nga jot a def. non def ma crime nag yàlla dogal na musuma def crime. waaw musuma def crime mais dama doon nangu yëfi jàmbur. mais jam nga nit. waaw jam naa nit. ñaata nit nga jot a jam. mën ma ko compter. bari na. bëri na. nan nga daan dundeek loolu da nga daan tëdd ba guddi rek nga jóg daal di baraay sa jam daal di génn wala nan nga daan def. parce que dama dem ba maanaam bu ma jëlul yëfi jàmbur du ma lekk. bu ma jëlul yëfi jàmbur du ma naan pour ma sol yére sax foog ma jël yëfi jàmbur mun na jaay jënd pour sol yére parce que toll naa fa nga xamante ne yàgg naa bëgg a dellu samay mbokk mais dañ may daw. d'accord bi loolu amee nga dund lépp sa jaar-jaar muy loo xam ne nattu la jàppee woon la nit bu bon jaar-jaar la ak nattu boo xam ne peut-être topp nga jamono ak ñàkk conseil ba tax nga dundoon loolu bi nga génnee nag société bi wan la ginnaaw say mbokk wan la ginnaaw nan nga dundee loolu. waaw mu nekk la nga xamante ne dafa métti ba ma toogee ñu may daw aw ma kenn ku ma waxal pour ma liggéey sax problème ma demee pour liggéey ñu may daw man nag soli mën a taxaw man gént sam papa feeñu ma na ma bàyyi sa caaxaan gi wuti liggéey te jaamu ji yàlla yow laa doon xaar après laa yow gisuma paa bi fekk paa bi ne ci kaso ba ci la gaañoo léegi ma ne ma julli ba set jàpp dogu na bu ma nar a tëjee fi jàmbur mbaa lu ma lewul yàlla bu ma jëriñ sama àdduna jërët nag nekk sama ginnaaw parce que métti na ma trop bëgg na ku ma jàppale te yàlla lekk tax ma ut si lu ma def mbaa mu dimbala ma jënd ma càq-càq mbaa lu ma def ba liggéey te yàlla lekk tax. d'accord loolu dinañ ci ñëw après mais avant jàppale bi sa dundin ak say famille say bokk say doomi baay say doomi ndey say papa gaañu sa ginnaaw sa yaay nan la koy dundee ak yow. sama yaay boo waxee mu ne kii baaxut këram mooy kaso. sama néeg sax kenn du ko defar sama yére kenn du ko sol yére bi nga gis ni ma sol 15 jours maa ngi ko sol moom nga jël sam kenn xamul kañ la. billaay wallaay nekk say situation. lu tax sa néeg ñi nga bokkal bàyyi beddi la. parce que yoon bi ma nekkoon baaxut mais dem naa ba bàyyi ko bu ko dellusiwaat nanguwuñ ko ba pare it awma pour ma lekk sa problème la ni may wax ak yow nii barki Seydina Mohamed ba ni may ñëwee Dakar ma stop billaay wallaay taala ci mbedd mi laa am fanaan ba ni ma ñëwee bu yegg si yow mais nag dogal yàlla la waaw dama koy sant yàlla rek te xam ne man si lu ma nekkoon. bu ma si naree delluwaat yàlla bu ma jëriñ sama àdduna barki Seydina Mohamed. nga am ay doomu baay yoo xam ne ay kilifa lañ ci réew mi di yëngu di jàppale nit ñi mais ñu wan la ginnaaw lu tax. waaw am naa ay doomu baay yu ne si réew mi ay kilifa lañ mais nanguñ ma dimbale ñu ngi dimbale ñeneen seen alal bu ñu koy liggéey fekkewu ma ko xëy na yàlla moo ko dogal dimbal du forcé dimbal du forcé mais loolu moom ma gën a poussé ma ñëw pour am ku ma dimbale ma liggéey am jom. boole koog jaamu yàlla te bàyyi caaxaan. Fass Camara tey lii nga jàng nee nga yaa ngi ko jàngee ci biir prison bi ban prison nga jàngee lii. prison bu Kaolack. ci ñaataat nga ko jàng. ci 3 ans. nan la inspiration bi ñëw sa bopp da nga toog amoo loo def rek nga ne naa daw jàngi ko wala lan la. ñëw gis waa ji toog di ko ñaw te ko boobu
affaire rek bàyyi kaso nekkoon na sama xel ci biir sama kaso bu mujj bi ci laay waxtaan ak waa ji heure bu toogee buy létt ma koy léttal ba benn instant mu yëkkati jox ma commencé ñëwal sama bopp ma expliqué naa ma nii la ba bi ma génnee si laa ko commencé waaw. dem nga ba maîtriser ko léegi mën nga ko defar. mën naa ko defar mais aw ma moyen aw ma bagage aw ma matériel waaw. jaar bi nga jaar ci prison yeeg ci wàllu agression gi lépp ban moo la ci gën a marqué boo xam ne tëdd nga ba guddi réccu ko ni kii dab naa ko gaañ ko jël yëfam mu des sa bopp ban la ci. waaw benn affaire la parce que boobu noonu dama agressé nit jël ci moom xaalis dem tëdd ba guddi di ko xalaat affaire yi métti ma xalaat ne li ma jël nii di ko lekk ëllëg danaa dee mu tàng sama bàmmeel parce que man nekkoon naa Touba kër sëñ Sërif mu sëñ Fallou def naa fa 4 ans newoon bëgg nekk sëñ Sërif Mbacke ma xalaat loolu ba may wax ak yow ne mooy tëdd ba guddi xalaat li ma jot a def mooy métti ma ko jégal yàlla suñu borom nag lu tax ma gën a ñëw sax ku gis sama image te xam ne dafa nar lu métti boo mën a jégal te yàlla tax xamal na sama tayeef nga jàpp te yàlla lekk tax parce que fi mu nekk nii maa ngi bàyyi xel sama diggante ak yàlla mun naa génn fii sax yàlla jël sama bakkan. d'accord mais ñi nga doon agressé jàpp nga ne bu ñu la gisee devant les caméras dina la xàmmee. waaw am naa ne bu ñu ko gisee bu ñu ma xàmmee ñu ma mën a jégal ñu jégal ma te yàlla lekk tax waaw. mais jàpp nga ne bu ñu la gisee ñenn ñi dina la xàmmee. waaw am na ñi nga xamante ni xëy na mën nañu maa xàmmee waaw. nga wax lan bonne volonté yi nga xam ñi ngi lay seetaan que yow yaa jël sa personnellement sa décision bopp tuub bàyyi nga ndax parce que nit ñi balaa laa jàppale nag faaw li koy wax mu nekk dëgg ci yow. waaw di xamal tamit nit ñi ak sama mbokk jéem ne si biir kaso bi di leen jox benn affaire wan leen ne leen doomi aadama fii fexe ñu dimbale la mbaa nga dimbale sa bopp liggéey lekk maam góor parce que dund bi yàggul da nga jékki-jékki suba mun nga xëy léegi ñu tàggale sa yaay mbaa sa papa nga mbaa nga gaañu waaw kon maam def lu baax rek moo am solo. parce que kaso bi ngay nekk dalay tardel da ngay dem ba xale bu ndaw mbaa sa rakk mbaa sa doom mooy taxaw di la appel nga appel présent yu dul jeex toog ñu lay li ngay nangu ci biir kaso bi boo ko nangoo ci biti di nga liggéey parce que xale bu ndaw mooy tëdd loo heure ñu la génn loo heure ñu la jox añ heure si 5 heures et demi ñu jox la kopp ceeb nga añee ko te da nga koy muñ far foos te ay góor lañ comme yow kon loolu maam fekkee direct góor mu ngi sa yaram nga ko mën a jombal sa bopp bañ ko boo ko nangoo ci biir dëkk bi kenn du la génn demin keroog bi ñu la tàggee ne la sa wéjur wu góor génn àdduna nga ne ci biir prison bi nan nga ko dundee ak. kaso la ma fekk mais mu ngi nekk si man kaso si biir kaso parce que ki nga xamante ne yaa ngi nekk si yoon bu ko neexut mu dem ba génn àdduna mu fekk la kaso ba tey gisoo ko xaw ma fan lañ ko suul. parce que bu ma waxee ak samay mag sax ñu déglu lañ naan kii bu ko faala parce que baaxut waaw te pour bu doon lu bon la ñu sànni kon dara du baax. waaw te nit boo demee ba ci kaso bi mbaa nga dem ba ci baar bi fekk jigéen sax mu cagatu boo ko laajee lu ci dugal bu la xëy nga xam ne kii situation moo ko ci dugal waaw mais am ñaxante ne tëboo tëb rek nekk ci amul doom tuddee ko bandi ba am tuddee ko sàcc ba am tuddee ko caga amul fenn xëy na yaay màgg situation dugal la si mbaa ñu yàq la dugal la si. yow situation la wala dañ la yàq. man situation moo ma ci dugal at anandooy bon. ma dem ba xam ne lii sama jëmukaay ma bu ma dimbalee banaa ko bu ma dimbalewut banaa ko parce que sama diggante ak yàlla li des laay xool mais ku mu mun a dimbale te yàlla rek tax bu ko mënee mu dimbale ma.